Lagu Madara. Goodbye Val Morne. Goodbye Val Morne. Goodbye Val Morne. Lucy Mone, we buy boys. Maria Sundalo, Mone, Faluja, Sundal Sayer, Sumawadi, Bayi Falbe, Bayi Falbi, Sundal Puyak Lord, where a little Lord, Sundal Sundal Lord, where a little Lord, Sundal Sundal Lord. Joyous anniversaire, by far. Joyous anniversaire. Est-ce que ça va? Neko by far, mon word. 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 Joyous anniversaire. Tout le tour, lol, by far. Bayu Muhammad seri sorta aidara nek bay fal moné ayo disputelo se moné disputelo se moné chaco disputelo se moné wale disputelo se moné joyo joyo sani vese joyo sani vese esko sama joyo sani Joyous anniversaire, joyous anniversaire, joyous anniversaire, wale, joyous anniversaire. Merci beaucoup. Merci à toute la famille. Quand je dis toute la famille, je vais commencer par Wale Family. Merci encore une fois. Merci beaucoup, cher Sar. Merci beaucoup, Wale Family. Merci beaucoup, Ramdan. Mamito. All right. Vraiment. Bamba, content nañ jërëngën jëf Jara Bishu Aombay jërëngën jëf sec, ça c'est la famille. Merci encore une fois. Amna ñu né ci souf ñu ñëwgul hein jërëngën jëf way
Mantak na dabasak. Merci beaucoup à tout le monde. Hein? All right. Right. Wali. Ben Kanji Balago. Wali. Baisi. Baisi bala may démarrer. Baisi bala may démarrer. Wali. Damay wo ko xamanteni. Ku cher la ci man. Suma jugé ci sama wa kër, suma yaay, suma papa, suma soxna ak suma njabot. Ah vraiment damay dal ci mom directement ma bëgg ngeen xam ni lepp lepp wali family lepp ñepp ngi derrière mom muy xalé bu gëm bopam xalé bu nango liggéey mang koy woy Amina Ndiaye dama bëgg ngeen tatul mo bu jox tatul leen ko bu baax elle est brave ñew all right secret wali balago sek yépp Amina la hein C'est elle, Wali. Elle est brave. Hein? Qui est Wali ambulant? Ça, c'est vrai. Qui est Wali ambulant? Wali. Linaka, c'est un diplôme d'honneur. Hein? Tourne-toi là. Tourne-toi. Hein? Vas-y. Ça, c'est un diplôme d'honneur. Tatulenko, hein? Tatulenko, vraiment. Elle mérite vraiment d'être tué de Wali. Ak yeen ñep mérité ngeen ko waye mom gatch ngalam elle est brave elle est brave ça c'est vrai elle est brave amina yalla nañu and mak yow bo wembalé hein allez merci beaucoup wa jere ngeen def légui nak nañu bal ay tawali ay ci lañu bal li wali li waw mustapha ñaan teranga waw mustapha ñang sama xarit okum dayum ciu jackson deug la borom tek borom til len mo la jox cadeau bi koku dañu yaak sa anniversaire de la ñaanal guddu fan jerejeuf wër tawfex yalla wëral baat bi jerejeuf tajeuf aïcha merci encore une fois le sante bu baax de la gëro balé balgo sék parce que da nga baax quoi billahi bu ñu top ya nga do lol wu réal content na le ñaanal ñu la ñaanal lo bëgg yalla ko yalla defal jerejeuf yalla nga réussir bu bëri content na trop franchement xol leen photo aïcha photo de famille merci encore une fois aïcha wali balago sék Aïcha, la fête commence. Allez, la fête commence. All right. Go to Gay Say No Munya
La gay maram la gahame Chaminya la giga se yelwa Bye.
djumbe nangel mabal sumane tonde ni nangel ma djegu sa pays wali family. You're in bed, Allahumma naghal bi qalbi nura, nurana. Borom jalal ak jamal jeydane weli yenen te ma sek mo gi yenen be Masek jam am na yermande Digi bane ne di donay Dogo pali ma waju Sabai Unziriness Mamba is a command. Mamba. I'm
Mustapha Cissé Mambay Sekam Ki monte la nyaki ay Cheikh Issa Bay Mambay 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 Samba Chere Fon Samba Jay Lenyes Mambay Yes Wali Mami Mujir Mambay Yes Yeah,
neexul ba neexul ci yow la xamal ni te ngi neex na ko ray sunu bay ko rafal shibitamba shibitamba bajan ay juli juli ko ko ñala wali sek ka sal ginna
bëgg sa loxo ci kaw may xol eh ku bëgg wali dama bëgg nga yoofu ma dégg yalla def na ko yalla moy tracer aduna té moy ni fi wacce mu doon xalé am jom lol suñu borom du la jittel té dara néwul ci yow ndax nit sakul bopam suñu borom koy def barki serigne saliou mbake li ngeen dëkk fi amna lu bari lu dess ci mom motax maneko lu mu leundum rek day fous ki ney sa yayi tonay sa bayyi barki serigne saliou mbake jottal way tax dila metti way mo aussi merci mo aussi j'aime tout le monde dilen wax ni amna contentement bu reey reey morceau bi nak mang koy may képp ku ñuy sétal à travers la Saint TV amu di wajjal amechu arman jay ki ne wajjal ñu leen way fajjar nako barki yonenti bi fecc lu ko way fajjar nako yeer competition tatule ma sama da série way tamit nak ha ñu koy may morceau yi kep kuñu sétane à travers la Saint TV muy télé bi nga xamanteni mi ngi partout dans le monde moy télé askan wi ha moy télé bi yatal télé bi sédel xewal yi ha télé bi nañ yagatul légui mu ñew xewal yaangi ñew nga nako mama touré ñena may na terrain wali balago sek ta touré lolu boko may ma jox ko ci sama xarit balago boys jere ngeen jëf wali diko may sama xarit mas sama koki mas mubara fall dom yaay ismaane dougul jallo diko may miss ndjay sama sister dom yaay yu bay ndjay kontan na baax baax toute la famille ha kaolak tamba kunda lugo ties djurbel saint louis dakaro et la région Faramarine. Thank you.
bébé, c'est mon dom là. Mon bébé, c'est mon dom là. Aïcha. Dun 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 d
Merci beaucoup. Wa kado yi nak xam nga lepp mu mako nangou nak. Ah yene egg na way dañ koy dajale fi rek. Suñu do bu may ge kër ga ma xol ko. Wali family Djourbel. A lolu luñu wara dajale. Luñu wara dajale. Njay dajjil. Jerejeuf. Merci beaucoup Adadi. Dom yaay Serigne Borom Dakar ak ci. Merci beaucoup vraiment. Ah Senewep. Merci beaucoup voici Dakar merci beaucoup vraiment VIP people content na ci ñep jërëgën jëf gis na jappalé bi et toute la presse sénégalaise jërëgën jëf wow c'est vraiment beau gis na cadeau bi rafet la waye nak maangi ñaan soppay rek ngir yalla wa rasul yi xamnañ seen yene xamnañ seen ciofel waye kumay joxoti cadeau bu am natal jëm yu bax yi may ñaan rek ngeen fekk ma kër ga ndax du bur fi ma ngi jëgël bu baaxa wax kontam na kuma tatti wa Djourbel yalla na yalla tatti ah wali family gambi tete ngeen bay bañu bal ba pare wala ku koy nangul eh li dafa melni ay masak la masak Seigneur Fallo ay basak koku yufum la madaji de ay basak la basak li yow Seigneur Fallo am jay tay dama lañu teugal ba ngeen dajje ko tax suba ngeen ni jang ngeen téré dem teuti ay suba jang amul suba gref la Suba grève là. OK, c'est bien. OK. OK. Djibo nañ ci cadeau djibo nañ. Djibo nañ ci cadeau djexna. Suba férié. Ñu da ngeen bëgg Macky Sall défaral ma yëf. Suba férié. Bu len daw jangi len. Hein? Deux morceaux vous dire. Trois. Quatre. La surprise, cinq. Ah, nous collons déjà au fond de la boule. Thank you.
soxal neex na ko jaka may seer ku soxal neex na ko jaka may seer bëgg naa ne soo bayi boo walay bëgg naa ne soo bayi jàmba bel koram ne di waas yàl ma ca borom ne di waas lii dan ko yàgg defay ak yàt caaka pes loolu dafa yàgg dama naroon ñëw tëgg ay morso yow bu may wax sax lu ma fi jógee borom 500 000 yi ci man borom 1 million yi ci man yow dama lay ñaanal rek yàlla defal la jàmm kay len yat ma ñu len fi xam nga lan la bëgg ñun teranga lañu xam ku fi toj ñu wax ko dañ fay toj tax ci ma len bu baaxa baaxa baax yamul fi des na alchimia des na merije dañuy anniversaire ba mu saf ñu tej dem bersi defé ko ni te ku ne xam na ne wali forna tamay nekk ci senegal yépp lu ne forno ko ki dal dama bëgg ngeen ñaanal ko yàlla may ko gudd fan ak wér waaw ndax kii moom man sama waali la wax dëgg yàlla li ma gën a neex mooy sama papa ji mu ma téyel muy sab jàmm waaw sunu papa soo gisee may ñëw chaque jour boo gisee may ñëw chaque jour ndax doom bu fekk see papa war na koo fekk si waxatuma la nag kii sama xarit ca maquette la woon maquette ba album di ñëw ak leneen kon ku ma tàccul waali rek yàlla na la yàlla defal jàmm doomu yaay sax ma caam ma ni jóra di baax na de nu mu demee noonu xara nga jaar ci cat bi ma way ban waaw baam bu ma ko lakkee du ma ci dem ndox bu set dama koy booyal muy daw di daw
Paulish Mbaye, Ousmane Thiam, Di Dao. Do you do?
chéri ki na awa de ku ne ku ci gëna roof awa di kat gi ñu tok ko ne len chéri ki na ba ja kat gi ñu tok ko xalé yi chéri ki na muy cinéma chéri ki na Amadi kadu kinyo tango. Amadi kine kuchi kena love. May cinema sherry kine. Wali amadi kine kuchi kena love. Amadi kadu kinyo tango. Nyoka wara suha. Gulma kule sama jengi. xaritam domam xariti wali mok wali dañu melni ñu bokku nek bay ndax dañu sax nuru fof ñukay woy omoro bu serigne saliw omoro bu cheikh bacio dañu ha ata tu len omoro way la ilaha illallah dañu ko talbe cheikh bacio mango ah domu ndey fofa borom tv tivi omoro sanse la way ha Cet. Mais Fafa, fa, lila la ci xew. Kuma ke Cheikh Ibra laxo, kuma ke Cheikh Ibra laxo, kuma ke Cheikh Ibra laxo, kuma ke gisuma loxoy. Kuma ke Cheikh Ibra laxo, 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 ni laxo, ni laxo. Dabay mam seyday jerejeuf waaw bay fal bi amum lolou
mais Omar dess na serigne salew ku bëgg serigne salew loxo sant la dagna woo serigne salew sangu bangé la dagna woo serigne salew sangu bangé a sant la dagna woo serigne salew sangu bangé sant la dagna woo serigne salew ay loxoy sant la dagna woo serigne salew sangu bangé why aw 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 satunala gurunala aw yunala akadunala bakunala ajinala satla dagno seyzanu sakubange wow wow jerejef ndaysan jerejef ko tannu jerejef Wali, mon frère, je suis content. Je suis fier. Bolo mi nak dama bëgg ñëpp xam lu ma yindi fi tay. Sama taxaway ci jëm ji ñaar da koy waral. Benn bi talibé Serigne Bamba la may talibé Serigne Bamba. Yaakaaru ñu tuddu Serigne Touba, Cheikh Rafal, Cheikh Salou Mbake, Cheikh Mbéthiou Tour. Benen bi muy mbokk bu dox sama digeenté man ak mom wali sék sa mo cousin waxuma la ay mbokk tuddé mbokk direct ki fum pikiro ma nan fay dom ta fumu nawé ma naw xam ngeen la momay indi lañ dem lu may indi sunu mam mak mom adja ndey wuri bax mi nga xamne mo juur sunu yaay adja kinné moma woté ci 5 heures nema omaro manako na munuma sama seub bi bay loy def te ñew sama keur ma bay lepp lu may def de wuyju ko munuma dama bëgg sa cousin de def ma way way wu reuy ma bëgg ko téral lama koy téral le yow la koy jox yaama koy yobul loolu moma fi di tay waani xam nga lu sama am jox sama am xam nga la jox ciosan la jox sama am demb la jox waani ku dem ba yegg sa ndey la yobbu ku dem ba mana to sa ndey la toñ jox ma won la talal ko ñu xol ba pare talal ko solal ko aw solal ko gis ngeen li wali fekk tek ci bopom gis ngeen li mu tek ci bopom moko mak mom mak yaayam sunu yaay adja kinne mak mamam sunu mam adja ndey wuri ba lan len ma ki ci lan la jugge ci mamati mamam adjan day marem wali sa mam adja maria bruce mom li mu nek jital go xamne daf ko dan jitlo muy barkelu sa mam adjan day wuro ba don ko ci mom mu nek seritiem nek eritiem mu jël ko jox lako yo sa tam ndax mbek ci yow ak contant di mu contant ci yow wali doxalal xam nga luma lay wax dama ne ku dem ba yegg sa xolal la yobbu ku dem ba manato sa xolal la fi bayyi wari da ngay dem xamal la bëgg nga xam da wote bercy deglu len ko neena da am lu bëgg wax bu waxe ba pare ma wax ci bercy omaro bercy telna buñu paré king fat palace
da nga faté ni da nga xewlé té dérèt dafa fort sidit bu daggé dérèt tour le 14 mai Oumaro day dem ci Paris Oumaro day dem Paris xolam muy première ko xamanteni day way tiant diko def en Europe première fois mo ngi dog am mo innover ci palais de congrès de Montreuil di ci wara and ak wa Sen TV di ci and ak presse yep kon nak bala nga wax bersi dañuy wax suñu boss bobu le 14 moy wa France yep nañ ñew jappalé la ngir jëmmi Serigne Saliw benen chose yi moy sama mam tugula ko ñëmé borom jigen man tuguler la ci côté mam fara maren la ci côté mam lebula ci côté 55 way man lumay fay yow dara do la fay dama ne sama tonto sami tune yalla sa jamm yag le 14 mai mam sa seut bi neena adiande wuri ba yang may setan legui la djugo ci yow sa seut bi neena day baña sori ci yow rango ñum touru mu yak bis bi motax mu dag ko way yow xam nga yeneem ak xolam ci yow wali sa mam neena sant na la geureum na la neena dom ju bax nga neena seut bu bax nga neena setanoko mu xif setanoko mu mar yang koy teral yang koy sagal yang koy sigil mo kum bokal yalla sa jamm yag le 14 mai Omaro mu cheikh beto mo wote palais des congrès bu Montreuil ci Paris gis nga buñu paré fofu da ñuy def cortège djubal direct amu ñibi kenn du ñibi da ñuy djubal direct dem Bercy toj ko ana ñuy wajal Bercy ba boba sama doomi nak Alhaji Fafa Gueye la and way taccu le mo fafu baxu bax way bu joge taxaw ngeen taccu lu mako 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 ay diko taccu mi dem wali dama lay wax lu gënaaw dama lay rabal tay mariage mané sacrifier nga sa jang ci geewu mbalax bi ngay lang rot nga nday ñepp tank xeweli wal na gi sa bank bi xayon ñor na xom wali set bi di na bombe bay fepp écart tombe ngeen koy seen bu len di romb feral zero pdi ak vidéo dik fu gori agogo ne len ko el fenomeno ngeen bokk ci len ta nor ci nit ngeen di amazon ñu lay seen bu am seen ngay rappal seen kal seen wol wol am resi imposé am succès wal bi may lancer soirée goudi tay gi dama ko waxone soirée wali tay la sa bisu anniversaire beug mo won sax yek waye ma ngi beug de ci biti xalé yi wali yeey andil nañ la cadeau jox la sen bop tay yow momo anniversaire bi xalé yi wali yeey ko mom jox len sen cadeau xam nga moy lan tay goudi gi dama ni won soirée la ndeke du soirée cadeau bi xam nga moy lan na len jox 3 morceaux de plus ndax ci petit fess na bel laj len sen cadeau wali mu jox len ko e dem na man jerejeuf Omaro jerejeuf Fafa jerejeuf Samitoune sami yow ki finira mal xam nga gray buñu tuké baño dañuy changer dal morceau bi nak dama koy may sama mam ah diko may kep kuy fara maren diko may ah day soda ba day wuri ba diko may fali mbay sama yaay dama mbacke day fatou adialemu adia djouf ngone djouf kati djouf sama wa keur yaay may na len ko vraiment wali di wax ni bala ay dem ki nga xamanteni moy sa borom di sa xarit di sa mag di sa lepp muy bugan ngay dani neena dafa kontan ci yow
chaque année ñu lay gungé ci anniversaire bi mom ak wa vite fait lool la defati ren néna yow ak say musicien namu defon daw jox len ay carte joni joni néna ren da koy vite fait da koy tolanti mom ak momi tani néna ren bayiwul technicien bayiwul musicien bayiwul staff di contant ci mom borom vite fait bu gan geuy yalla na la yalla defal jamm borom joni joni ci kaw ci karam ci lu bayisi bayisi loolu duma la dok bu gan moy wali bu gan wali la buy dox ci mbedd loolu la yalla dogal ndax nak kima bokkol ben deret mu namp jox ma ma namp bu gan mokoy denc mokoy begal loolu la yalla dogal wali doguma la xam nga lu mo wax legi bu gan fu mo wo mo wuyju ko ci ni ma ci ne mu neex ma mamu nakarima bu gan geey moy suñu taw keur wali loolu yalla dogal wali doguma la xam nga lu mo wax legi dama fekk may wax ak momi mune ma lo bëgg mu jox lako ndak yi daf ma sagal moy sama lepp moy sama fune luma bëgg lool la bëgg luma bëggul bëgguma lool sama xol bi sedd lool dafa nabaté yambar la wa mais nono bax joli keur la yambar la boy bob espèce de yambar bukan tapat sa jabar yambar yambar Wali family Mauritanie jere ngeen jeuf wali family Saint Louis wali family Gambie wali family Kaolack wali family Durban wali family Tieskolda wali family Mbour jere ngeen jeuf wali family Goré wali family Mboro wali family Tiaroy wali family Keur Massar ak wali family Dakaro jere ngeen jeuf revue de presse Sama perodai, wow, wow, sama jantung
Borom Paris sama yaay ji bax ci man digenu modou malien day binte mu bubo djom day binte mu wadi borom Paris bokul yaay ami sen jere djef merci beaucoup watrio wali diko bay ci waxe nek ci net bi di def ligey bu xaraj jere gen djef day binte cissé morso bi may nalako borom Paris jerejeuf encore une fois diga may aji cissé et toute la famille Fanta Sidibe, Borom Gambie. Sama Fanta. Ah, Fanta sama Mosa. Diko may Fat Binti sama Dome, toute la famille Kulim Djoum. Diko may Bengay Kerta, Korya Djali. Mamadou Gambelba, depuis Congo, Seri Bosedat, sama Kharim. Diko may wa Espagne yep. Dañ demone tourner wali dama ville. Dekk biñ dem rek may nañ len lako. Rawatina wa Lyon ak wa Bordeaux. Hein? Wa Rennes, wa Barça, Madrid. Hein? May nañ ko ñep. Jeureugëjëf. Why say Khalid? Why say Arnaldo? Why are you the Chili?
moy Senegal jay capitaine suñu Dakar ñangaay suñu waye sévi moy pom pom jay su timis ki ma si tako ni dem ba ta bi ver se ti amadu awdu amadu ge jo fit gan seri ta pa da sinu ad vi pa mi la mai gran Tu passes et toi tu veux tu dis d'accord Ya farallo ya puram tantum sadi dima Sri pati jay Sri sala sozai Dobia you bendi Dili manda mai amula ma mai shafla Abdul Samad Dilay Rota Motorino
Wow,
way suma deewul dana bon sa do brokatiko i ma jeex ko biskit jalo ko mu daan bon bon sa ki joy ma def mo wi len sukar bala bu ro jeex tander ma jaw wal suma deewul dana bon sa do brokatiko CTV boy sunu tele CTV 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 boy sunu tele CTV Merci beaucoup. Ouais, c'est ça, Roy. C'est ça, d'un peu comme il est. C'est ça, il y a un rec. Ouais, il y a un peu de place. Ouais, tu as tué le chien, ça rien, tu as mis le. Mais moi, un vrai animateur. Le play def. Je le def. Je le vois, il y a un lit avant goût le rec. Alchimia, tu as dit Benen Wally. Méridien, tu as dit Benen Wally. Merci nak mom merci amna gan bu re dadi merci mi ngi dogo bak jaag jaaga ngi ni taxaw jaag wawan lay jiri gone oh kan jiri gone kuri ma te ting nan ma fani ku ma dat mi papa gajo abdou bay ma folo go bay ga patso ma folo jini go ne ga abdou abdou may jini go lore re bi Sexy girl. Come look at me, thank you, do love me.
sleeping at the gold rat on there. Mon père puis waka ni magna ni sina mon père puis bora waka ma am na ñoo xam ni magne di sen ci bend mi sama xami gi ci en mon père puis ma ba deligone mala ma sama wa wa bay abdou bay dalu kuni ma fani ku mara sama kambi sal salatu sal salatu sal salatu yeen wa ko debi sal salatu yeen awul lim ma sho sal salatu yeen wa ko debi sal salatu ci boru awu bu sal salatu degal do bi ngi baxna sal salatu yow balma dem ni balma dem ni ci boru am tajay balma dem ni degal do bu yayu a balma dem ni mana di rumbu gi makhul ko gos ma makhul ko rat sam sam wax ma fu mu jar demal ma jay fay ma jet bay du ma sey yayi degal siri ka ba bax warbu warandi fusut layla layla Bye.
Especial aborta la fal borom sandaga samara ko xol bobu dom yaay señor ciselo mission especial talibé serigne saliw mission especial dom yaayu xarim tiga kasse siki mu nana borom sandaga dom yaay chatti dila wax ñom xadim badian wa ponti ma ngi len di ziaré mission especial Wali sekk bi Wali lo do lu defoy deugur way lo for da fay wad cionay sa bay kine sa yay nday wuri ba sa mam deugal do mu jaga kay chaminal mo mi ngani bula yalla foye soxal mar bula yalla foye soxal ku ci xewla ci ñun fi dang koy tim diko may dang koy tim diko way Mashallah, Wali, Mashallah. Sama jambi. Masuk espesial. Menuma. Dunia menggu. Sama baywi. Ma gaulo. Tengen dek deg nak. Latsal do mu pitin. Dunyaay mu tike nyaay. Dunyaay mu abi mengam. Iso do mu pitin. Dunyaay mengam. Mu ablay deng. Chéri Bouni, Ablaï Mayazo, Bongo, Dongo, Poro Olan, Samabay, Askan Pagini. Gi
koy def ci jam wa wali waye ndam tan min ba ci gi ko lay nek ci ne la ni wowe sayay sama dom gi barki dem ba mag yow ana fat swali dafa ben morso bo xamé ni dafa ben morso digé même son tout rek dafa ben morso bu ko way bu ci yalla andé légende gu ko ci marché bi inshallah ma way ko ko sorano sama dom gi ñew am lu ci def mu neex lol bu ci yalla ande bu ci yalla ande dama koy way merci inshallah rabbi seug seug biram gey tebe ya yu awajan malik bay manga ge xer yalla bu la ciat manal dara tikke gay la ni wowe sayay tikke gawlo bu ci yalla ande man ma lay gugge merci sama don gi bul ti bul jeexle xata xamoni talibe serigne touba warul tit warul jeexle juddou breuy ne ak bay fulak fayda borom ndey may la ñexla bay may la ñexla waye lol li gey ya ko mom sama don gi dem ma dara dula tey jerejeuf dama don ñew rek pour nuyo ci tey ndax mom dama xër ci mom ba nga xamé ni amna yu bari yo xamé ni damay bayyi bu continuer ko ak fonsi cheikh sar djibi mbay fi nga japp fofu la xalé bi day dem dara du ko tey inshallah jerejeuf sek xam ngeen nom lima jaxal ci mom mais fu ko neex lay woy mo woy mo woy amma la ilaha illallah wali wayalal fonsi da yolon soxla tay serigne touba ko doylo serigne touba di manam de ku dem di ku sobu na me sayo gene xam boromam bay serigne cheikh bakay sama serigne bi wali wayalal fonsi jerejeuf sek amma la ilaha illallah bamba la ilaifan ilallah ya rafal serigne touba di manam dekh ban ba wali dem bu som bu ne mes xam boromam bamba la ilaha illallah General Couture
ci Patti ma samba ma ngi koy seen do bu pikine Jai dalam bakar kota, jambi jalan semangat, jai dalam
bidil mo bidani day dana bakar ko jam bidil mo bidani borom yo fike magi alleya borom ni was magi ba mister tubus borom yo fike wallahi tindu bulaji bana kon amna mana awuje wallahi amna mana ramdan ramdan ti wali wali Don't hold.
Wali moko mom togal togal vetti bu bes dey gey taste cheveux wali hey wali vetti bi nak amna cheveux na tere amna lepp mais taste cheveux wali man xamul luma jaxal ma ñew bay digal taste cheveux waw mu xam prik lu bes mu xam buñu posé ha mu xam bañu ñaw xawma ni ngay waxé ndey gay momo wo dem téléphone dila lan néma wali dama bëgg buma ñëw suba ci scène bi ha ñu créé lu bes deug la ma xol ndey gay mu ñëw ndaysan ma sha Allah cheveux baax lool ndaysan way cheveux baax lool maria sun ya dégg way ma gessu xol mbaccé mu ram dal cheveux baax lool cheveux baax lool na man xam nga luma jaxal ma gess yam ci mbey sik ha eh cheveux baax lool arma ma da di xol arma cheveux baax lool fetti bu bes wali kon bu gan tass cheveux tass cheveux eh mama tuti tu souf dafa am luma jaxal wali dafa di tass cheveux day day bi mu yor dafa bax tass na souvent mais fi dafa melni ku ci tass souvent day reus day nak lay xam ni cheveux yu bax la xalé walé ji tek so tay ma no tay ma xam ci dara ana vip wa cheveux era cheveux ku yor bu bax eh tassal ci souvent ku yor bu bax tassal ci souvent ku yor bu bon ku tass souvent ku yor bu bax tassal ci souvent ku ci yor bu bon ku tass souvent ku yor bu bax tassal ci souvent Digitas
Papa Dini, sukuti moy tassa cheveu. Papa Dini, sukuti moy tassa cheveu. Eh, sukata sul modou moko. Papa Dini, sukata sul modou moko. Sukuti moy tassa cheveu. Papa Dini, sukuti moy tassa cheveu. Wali. Merci. Wally. Merci beaucoup. Wally. Qui? Parlez de tout direct. Écoutez le yalla fait que devine. Oui, bon. Ndagay, bala ngay wax. Dama bëgg ngeen tatou ma Wally bay. Xolal inspiration bi ni mu grabé. Tatou leen mako. Ma sha Allah, yalla la yalla la fal tat. Musique jeune. Musique jeune. Xalé nga car ma sha Allah li ne sa bëpp bi mo gënné goko. Bégalal doomu adamay yalla la yalla la fal ciat demi jeu li ñoko inspiré no ndax ki day sama xarit néna la ragal fété day xagne wërseuk mag yow ba pik ak pel ndax bëgg ku ne yego koy fay dag ma fekk gëdja way nak ma xewla té man awma luddul banlieue man piki na gëdja way la am ak parcelle ak tiaro yi kuma fa fekk ya ma yek faramaré mais problème bi situation bi dañ ko war régler fi ci kaw sen 15000 la yoron bi may ñew ma ñew ñu nek ci buntu bi xawma len jox ma 100000 bëgguma ben problème ma tag ci jox ma 100000 papa ndax ki fu mu ne dañ ko foro fek on va gérer le problème hein mais way na sama jëkkeur lu baax nak ma ko may 1 million ba 2 millions ma len di xamal ni mbaccio kay jégesil fi mbaccio jégesil fi ma len di sérel ni jigen la bo xamanteni goor yabuko xamul tiaxan lu mom moko ñakal bopam lol deugal la fala ko jeukeram fek tak ko ci ful deugal la su gude muy tas cheveum ci ful la tatule lol way te nak papa mang koy denk sama sister parce que ndege daf ma beug te tricher wuti ndeysan mbaccio nak mom ku ne xamna ni day xex ndax wali donc sama ñaari sœur yi tatule lol lu ngeen may sewale ni han dama beug mak ñom ba bersi waaw waaw xalé yi france nañu paré sen cheveu bala bersi bala bersi mbaccio doguma la yalla mbaccio bala bersi wow. King Fat Palace wow. Na xalé def ay cheveux man jënd na robe 200000 dama bëgg xalé ngeen def cheveux wacce ñu tass seen cheveux ndax xalé wali yeen da ngeen am mana yeen ñi fi taxaw yëpp am classe dama bëgg ngeen tattu seen bop bu baaxa baaxa baax ay magi wali yi ñi ngi xaar ci fat magi wali yi papay wali yi badjin wali yi ñeppay defal ba mu baax
ma len di xamal ne ki ku ñu xol ci mom mereru man kuma xol ci mom meremu ku ñu xol ci ndege mereru kene nek kene dama bëgg ngeen tax ci ma wali bala ko sekk baaxa baaxa baax ma ngi ñeen ba bëss ñu tass ñu ngeen tass ci chef man awu ma chef ñu ba bëss ndax yow suñu fierté man blak la blak suñu fierté nga ko jëlé sal bu tol ni bëssi dañ la fa wara fekk inshallah yow dañ la fay fekk ñu defar ba mu baax inshallah inshallah ci barki mam cheikh rafal waaw Papa Dini, sugude moy tasse cheveux. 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 Sokhna ay dara sama chi. Sugude may tas cheveux Sokhna ay dara sama chéri Sugude may tas cheveux Sen cheveux, sen nou cheveux Khale Wali, tas len sen cheveux Wali, dañ lay baye ak Yalla mi am fay Yalla la fay Waye dama lay wax li ma la créyel bala may dem Balen ma touti rek bu ken teug xam nga lan la la wax dama ne la ki gën te gëna gën fara maren lanu koy wax da gën gën te gëna gën xalé yi ga gën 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 wali sét lanu koy wax da gën gën te gëna merci yalla ñëp am jamm wa jërëjëm on se donne rendez-vous au Bercy inshallah le 4 juin avec mais ici bala Bercy king fat palace non non xara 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 king fat palace boma wawul jox ma entrée duma ñëw buntu ba ñi ma fekk ci buntu bi bugan dafa say say dafa say say bugan non bugan graw non non légui dama ne dafa nank rek barki cheikh ibrahim mala invité bugan deng nga ko momi deng nga ko dama bëgg ngeen waxuma la ngeen ñew jup jox dem place rob lay sa rob ngeen takal badj ndax yeen da ngeen bokk randan yeen ak kinne badjan yeen yam fi kañ la kinne ngeen bëgg wali kinne kinne badjan nak lima jaaxal daf may tekk combat khalis amadi bi dafa na jël dinde ko cheveux non koku dina mu cheba kasse amu di yeb dina ko dina cheba ndax fay bi dem penda wagan mu ngi fi ko le fay doomu ndayeb ki du namu cheba ki ne kay kay ki du namu cheba doomu nday dugu wagan khalis wagan fay bi dem penda wagan mais ki ne ana sa cheba da ko baye keur ga non man ay deurej lay may boy ki ne ko lay deurej non man baja may deurej boy Non, que voyez pas. Y a qui sait c'est B. Pas. Non, attends, voilà, oui, le numéro, qui est le numéro, non, que voyez. Non, que pas. Bon, oui, aïe. Et une fête que n'importe qui voit qui gagne. Wawali. Wawali, tu as gagné, tu as pas les gants que tu es. C'est pas normal. Attends. Ok. Allez. Johnny Bugatti Siri Mami Papa Amen Aydara
Johnny Johnny Maisi vite fais ma vite fais ma vite fais ma you to call vite fais ma c'est si vite te rew quand te rew oui c'est si vite te rew quand te rew oui5 millions. Marie, attendez, attendez. Où sont les techniciens? Techniciens, ils n'ont rien oublié. Où sont les techniciens? Nenyo. Anniversaire, bel et passé. Musicien, il est là. Vion, technicien, il est là. Yapal. Mohamed Pouy. Mohamed Shop ak sen xarit Iliman Gueye ñoo leen ko jox c'est pour les techniciens mayat na leen ko acha Est-ce que gauna? Cher sœur,
rumbak jegin yow rumbak jegin yow rumbak jegin eh rumbak jegin eh bit fe est ce wourna joni joni est ce gawna joni joni est ce wourna bit fe est ce gawna sister bit fe est ce gawna joni joni est ce wourna rumbak jegin yow rumbak jegin rumbak jegin aba rumbak jegin yow rumbak jegin rumbak jegin rumbak jegin yow rumbak jegin rumbak jegin ah kiski tagi tag tagi tag la la basa amadou ko sunu xarit forum gambia Imagine, you may never see the mirror now. My heart will.